sotti Adja Aïssatou Diop Fall yow Aïssatou Diop Fall moom yow dangaa war a nekk sax journaliste dañ lay ñaan rek ngir yàlla nga noppi ndax fi mu nekk nii xawma ba xam nga ko mais depuis que Farba a dit que dama lay juutal daa yàq sa crédibilité ci lu bëri nit ñi daf leen la jàppee booy wax sa duñ la déglu dama la koy wax rek en toute honnêteté moi je t'aime bien jàmbaar nga mais dangaa def erreur de communication bala Farba ne da lay juutal parce que ñun man nii xaw ma ba xam juutal na la xaw ma xam gis na laa juutal bi daf fi ne nii juutal bi kenn xamu ci nu mu demee est-ce que juutal na la est-ce que juutalu la xamuñu ko donc yow mi di conseil am nga loola doy gérer sa paanu day te nga dimbali potu dayu ay Adja Ngoye Fall ndax moom pot la am yow yor nga paan boo xam ne say goro ba tey xamul ba xam tëdd bi am na wala amul sa jëkkër dégg naa tas ngeen xawma sama nekku ci kenn xamul donc am nga lu la doy bàyyi leen jàmbur ni ngeen ko def noonu lañ ma defoon waaw na bu